Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox na seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara fàttaliku kii di Merry Sylla di député APR nekkoon ku sonaloon lool président Ousmane Sonko jamono ji nga xam ne nii président Ousmane Sonko nekkoon na assemblée nationale ba président Ousmane Sonko dooroon ko fi dóori metti ba mu fàtte woon baraakiisam bët bi neewi mu génn ne moom moo dóor kii di président Ousmane Sonko ñu nat ko jeexalee ci question réponse doxale ko ci Mbaye Prodac ak Ousmane Sonko gannaaw bi Mame Mbaye Niang génnee ne rapport am na mais waa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu seetaan ko dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. waaw coow li daal li ko waral len la man damaa jàpp ni waa ji dafa dof léegi franchement dama jàpp ni dafa dof nan lay àndeek ay ponkali nit may ñëw di jàll mooy dóor coup d'épaule ma dóor ko mu toog. nga dóor ko mu toog mu toog. mais moom waxul lool nee na laa dóor ba simmi la. mais ay fen la moom la ñu simmi anamu da nga ko fay gis. doon na neewi normalement kii am. kanam bi neewi. waaw nooytu ar marché fi la ko dóor yoo tamit man xam nañu ay coups. est-ce que da nga ko fay gis boobaak léegi. ci suba ak léegi dégg naa yaram waa ngay metti maa ngi ciy jégalu mais noonu rek la moom demee dama ko bëgg a xamal ni ko man du ma ku ñuy tooñ quoi. mais yéen ñaa lan mooy seen jafe-jafe ndax 6 mois ci ginnaaw amoon ngeen benn altercation bu ndaw ci au sein de l'Assemblée. waaw loolu li ko mbirum xëccoo yaay wax loolu li ko waral mooy dañ maa jox parole. le président Moussa dafa maa jox parole moo war a wax mun mën naa wàcc mu wax image bi kay seetaan leen ko ngeen xam ni kii baadoolo la muni naa wàcc moom mu wax loolu moo ñu jotale da ngeen di visionner image bi tey aussi xëy na loolu la mer tey ñu dajale mu dóor ma coup d'épaule avec ses gardes corps là ma dóor ko. xale yi ñu ngi wane mbarakis. Marakis yi non Marakis c'est normal parce que Marakis laa sol mbaxane yii dama bu may xeex man gaynde laa dama koy summi dóor mu daanu loolu laa def solaat sama mbaxane. parce que tey bu ma ko dumul woon fii lay nekk di emmerder nit ñi. yàlla def na duma naa ko futti naa ko. waaye il fallait kaw bi am ba ñu xamal ko ni moom du dara. waaye attaque physique moom duma ko nangul kenn ci àdduna parce que yaram dong la. ànd ak ay nervi su ma waxee ñi mu àndal fii kenn ki rek mat na ma ëpp na ma ñett. comme ñoom nag recrutement nervi ak terroriste mooy seen spécialité. li ma def tey sénégalais laa ko defal je suis fier ci li ma def tey te sénégalais aussi kontaan nañ ci man. waaye nga ñëw ne danga may attaqué physiquement wax dëgg yàlla tollooguma foo xam ne gis naa góoru yàlla goo xam ne ak noo munti toll di nga ñëw attaqué ma physiquement ma seetaan la. ndax koo dóor rek mu daanu garde corps yi taxaw ñoo ma jot sax xotti sama mbubu. fekkewul sax séance bi loolu gënalu ma woon. mooy yéen. dafa désolé waay. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo kii di Merry Sylla di député APR bis bii nii moom du ko mës a fàtte ndax moom dafa sonaloon lool kii di président Ousmane Sonko comme ñenn ci député APR yi ni ñu sonalee woon président Ousmane Sonko mais moom ñam na li nga xam ne nii muy loxo président Ousmane Sonko muy loxo bu sell bi ñam na ko ba bët bi neew yi ba mu fàtte mbarakiisam mu génn nag di wër journaliste yi di réglage ne dóor kii di président Ousmane Sonko mais gannaaw bu ñu jógee ci Merry Sylla nañu dem seetaan vidéo bi nga xam ne nii moo dox ci président Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang gannaaw Mame Mbaye Niang génn na fan yi ne rapport am na nañ leen dem seetaani ji vidéo bi te ñëwaat. bu fekkee ne que rapport am na ci man mérité wu ma di toog ci gouvernement bi damaa war a summi sama bu dem toj sama bopp ci kaso bi. am dégg ngeen démb ab ministre ñu interpellé ko ci scandale 29 milliards prorogé. sa waa jooju ngay wax nag Ousmane Sonko moom dafa toog ci télé bi ni man xaw ma dara. ministre bu nilaar boo xam ne làkk français bu leer sax mënu ko wax ci assemblée nationale. ku toog ministre des finances. man ñi toog ni am na rapport bu ma épinglé yëpp porté naa leen plainte condamné naa leen ay télé condamné naa leen
ay rajo condamné naa leen ay journaux condamné naa leen. mu weddi ne moom benn rapport épingle ko waxul dëgg. dara barki démb dégg na ma may wax assemblée ni que amul benn rapport bu ma épinglé. waxul kooku dem taxaw assemblée nationale Sénégal yépp di ko déglu mu ne moom rapport épinglé ko. rapport musul am muy bu IGE bu IGF bu leneen. waxul dëgg il a été épinglé par le rapport de l'IGE. bu ma dëgg. mun naa jël téléphone am lire ni am na benn rapport u IGE bu ko épinglé lire ay parties. mun naa leen liiral passage yu bëri xam nga ñoom li ñu xamul ñun document yëpp la ñu am téye ko. man Sonko dina indi rapport nee na dafa juum du IGE IGF la na indi rapport IGF bu amul rapport IGF na indi rapport FBI bu ko neexee man Mame Mbaye Niang rapport musuma épinglé. rapport IGE bi li mu wax émission par le ministre de tutelle d'un ordre de service de démarrage antérieur à la notification et à l'enregistrement du contrat. ngoru ni mu téye woon téléphone am di lire na am ngoru la mu doon lire donte nee na du rapport IGE IGF la na ko dem jox juge bi. damay toog ba si ak ma ne ñii est-ce que seen bopp yi am na lu ci nekk. bii moom dañuy dem ba mu sës bu indee rapport man ma summi sama bu démissionné ci gouvernement bi dem tëdd ci kanam. parce que rapport boobu am na mooy premier rapport man boog Mame Mbaye Niang. chance bi Ousmane Sonko dina sëgg taxaw indi rapport bi mu wax wala Sénégal yéen ñëpp ngeen xam ni kii du waxkatu dëgg du waxkatu dëgg sax laay wax parce que bu doon wax dëgg au moins mu fournir preuve yi muy wax mais. fitna lay jéem a yëkkati duñ ko ci toog. xam nañ parce que rapport boobu am na sama àqulaay taala damay wax ni que am na. man te maa naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii Mame Mbaye Niang yëkkati woon na ko jamono ji nga xam ne nii Macky Sall moo nekkoon ci boppu réew bi moom mu nekkoon ministre di def lu ko neex ne rapport amul président Ousmane Sonko bu génnee rapport moom dina démissionner ci poste ministre am dem yóbbu boppam police ñu tëj ko kaso. tey jii nii après gi nga xam ne nii ñàkk nañ élection yi président Bassirou Diomaye Faye doon na président mu génn ne rapport am na Mame Mbaye Niang ci say kàcc ay sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan. ci say sénégalais tëj nañ leen ci prison ci say kàcc xañ nga président Ousmane Sonko possibilité mu doon candidat ci élection 2024 yi ñu génn yow nga foog ne tey jii nii lii dina yomb ci yow nga foog ne tey jii nii yow dinañ toog di la seetaan. sénégalais yi yàqamti nañ lool ñu àtte sa dossier ndax lan da nga teg souffrance sénégalais yi da nga teg souffrance kii di président Ousmane Sonko teg ko souffrance famille wam teg ko bépp sénégalais gi nga xam ne ni yow ci say kàcc dugg na kaso ci say kàcc ñàkk nañ ci seen bakkan seeni famille di jooy seeni doom noppeeguñu tey jii nii yow yaa génn ne rapport am na lii nag dafa jot ki nga xam ne nii mooy procureur jël ci ay responsabilités ñu yëkkatiwaat dossier bi nga xam ne nii mooy dossier Mbaye Prodac ak bépp sàcc bi nga xam ne nii sàcc nga alalu réew bi nga delloosiwaat xaalisu askan bi ñu mën ko jël dugal ko ci Sénégal ci projet bi nga xam ne nii mooy projet soqali Sénégal comme président Bassirou Diomaye Faye nu mu ko waxee jubal jubanti defaraat Sénégal teg ko ci yoon bu baax ndax yéen moom da ngeen foogoon na ne nguuru Macky Sall du mës a jeex ba mu jaraloon leen ngeen di nekk di def lu leen neex ay nit yi nga xam ne nii 2012 ñoo doon nekk di jàpp ci barrière di nga xam ne nii mooy Assemblée nationale ne loi bi di fi dox doon ay nit yi nga xam ne nii yoruñu woon dara tey jii nii doon ay milliards di sàcc ay milliards di ci ànd ak arrogance ku wax ñu porté la plainte Mame Mbaye Niang ay journaliste sax porté na leen plainte ndax lan boobu noonu amoon na ki nga xam ne nii mooy Macky Sall moo nekkoon ci ginnaawam doon ko jàppale lu ko neexoon mu def mais tey jii nii nag seen nguur jeex na mu nekk di génne ay aaya doon oustaz lu loolu noonu dawul suñu yaram. ndax ñi nga xam ne ni ñàkk nañ ci seen bakkan ci say kàcc du ñu def dara ba ñu dellu si waat ci àdduna bii nii ñooñu ñàkk nañ seen bakkan di leen ñaanal yal na leen yàlla yërëm te xaaral leen àjjana firdawsi mais yow nag loolu noonu dina des ci sa conscience te yow li des ci sa dund di nga ko jeexale ji fee nga xam ne ni mooy ca ndax yaa bëggoon nangu këru président Ousmane Sonko bëggoon ko toroxal ba cëgu naat kàmb tey jii nii yow li nga bëggoon teg président Ousmane Sonko dinañ la ko teg lu ko gën a metti dinañ nangu sa alal dinañ nangu sa kër te di nga tëdd di kaso ndax sénégalais yi moom
dañoo sonnoon ci nguur gi nga xam ne ni moo nekkoon nguuru Macky Sall kenn mënul woon wax li nga xam ne nii moom nga xalaat boo yëkkatee sa kàddu sax wax wala nga bind post Facebook sax ñu jàpp la tëj la nguuru nooteel lañ nekk woon Macky Sall bëggoon doon dictateur di xañ sénégalais yi seen liberté mais loolu nag suñu borom jeexal na ko tey sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.